assalamu alaykum señ Diop Kéman ma ngi lay ziar jëwriñ ci wa alaykum salaam wa rahmatullah ma ngi lay delo ziar bax magal touba kañ nga jëk def magal touba budé ci touba 1948 la ko señ fallu jëk war ci touba khilafa gi doon ñata khilafa bi señ muntaha wala bëgg wax bi yéme ci magal magal ñing ko jëk waté 1948 ci touba arafi touba 28 la dé nga 8ème de khalifa señ muntaha nek 2018 nek la 28 ci wéru tubaab nek la 18 ci wéru wolof nga xamné magal gi reen dafa wité deug la way señ touba da né 18 safar mu tombé xar ak bey ak ganar ak gelém la wax liko tambalé ci xar ganar ba gelém nga ndil ma gelém yor ñent tank nak ñent tank mu juroom ñett xar ñent tank mu fuk ak ñaar bey ñent tank mu fuk ak juroom ben ganar ñaari tank mu fuk ak juroom ñett kon juroom ñett mu tam ak ñak ci magal gi reen 18 señ muntaha yalla na dund juroom ñett témerat ci barki señ touba koko partage yalla nga dund ñet témerat ci barki sa jërëjëf